loolu dara làmb moom ak coow a ànd làmb ak coow a ànd lii léegi mu fay avant bii am na bu jiitu woon boobu fay na bii moo nekk léegi bu fay beneen coow ñëwaat làmb moo demee noonu. kon li nga wax par épisode la mën nañ ne gëm ne épisode yi ci kanam mooy dàq. non jeexagul épisode la. ah. série la série. lii nag épisode la. tey na ñu ngi ci 3e épisode bi 4e bi ngi ñëw. coowal cumulé de contrat yi moom ban jàngat ci en tant que promoteur. waaw loolu dama leen wax yàgg wax ne baaxul. mais est-ce que fédération amu ci part de responsabilité. cumulé contrat mi ngi neex yàgg naa ko wax su dee benn promoteur bi moo la jox ñaari avance day neex. mais su dee benn promoteur da la jox beneen promoteur jox la fa lay commencé naqari parce que ku nekk après day défendre intérêt. fédération amu ci part de responsabilité. fédération après lay xew. parce que ñoom fédération dañuy toog seen bureau contrat yi ñuy signé yëpp ci biti lañ koy signé donc loolu yoonu fédération nekk bis bu ñu demee nag bay régulariser su boobaa ci lay yoonu fédération di ci nekk xëy na nag mën nañu changer les donnes combat bu fi taxawati na taxawee ay fédération wala affaire yooyu mais loolu ce sont les textes qui vont les changer mais jusqu'à preuve du contraire nii la fi demee.